mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay bëgg di am mboolem vidéo yi am ci Baol 24 abonné leen te ngeen laal notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Baol 24 ak Baol 24 dara du leen umpu. soxna man Touba Sam. ginnaaw bu ma leen nuyoo sant leen ba pare maa ngi sant soxna Cuba ndax sonn na trop ci financement yi wax dëgg yàlla am naa ci mbégte nag ndax jigéen moom ku koy jàppale muy liggéey rek bëgg nga ko. ndax ñun bëgguñu lu dul liggéey te Touba moom yaa ma gën a xam amul usine amul dara nii rek lañ mën a def banques yi financé yi ñu liggéey jàppale suñu borom kër yi. waaw damay gën a yokk sama bagage gën a takku nag laxasaayu liggéey xam ni ñu ko jox moom dañ ñoo jàppale rek ndax bëgguñu liggéey te kenn ku ne booy liggéey sa njaboot mooy tax ngay liggéey ak sa jàppale sa borom kër. nim ñu ko joxee daal yàlla nañ leen ko mën a delloo waatee noonu ba kenn bañ cee am benn problème yàlla jàppale ñu rek ba kenn ku ne li nekk sa yéene rek nga def ko. xanaa nag ñu def ni ñu defoon rek takku daal laxasaayu liggéey ndax ñun xamuñu lu dul liggéey ñun moom liggéey rek lañ xam jaay lañ xam jënd ak jaay moom lañ xam bu ñu xëyee ñooy njëkk ci marché bi ñoo fi mujj. tey moom am naa mbégte mu rëy a rëy waaw parce que gëm sa bopp moom boo ci nekkee yu bëri doo ko tiit nekk ak am naa ne bi ñu nekkee ci liggéey beeg léegi jot naa yàgg sama seex bi nga xam ne moo nekk ci Bougane tey ba sori ci maa ko jiitu sax ci liggéey bi waaw daanaka man ba may jaay ak yooyu ak léegi daanaka ñeent fukki at yi man na kon xam nga ne gëm sa bopp mënut a weesu loolu ñu yàlla dimbale ñu nag ñu ñëw Touba boobu ba léegi di bay suñu waar ba yàlla dimbale nañu sama seex bi boole maa soxna ci ba mii man moom li ma leen di ñaax rek ni ñuy ñëw see di ko gis di kontaan buñ koy fay sa nañ kontaanee noonu ndeg nit ki bu la lebalee teraanga rek nga ko mën a fay mënoo koo fay leneen lu dul teraanga kon nag lii nga xamante ne moom la ñu yàlla indil yàlla jaarale ko ci loxol soxna Cuba na nekk loo xam ne luñ ñu gën a gëm suñ bopp gi nga xam ne moom la ñuy woote jox nañ ñu ko ci joxin bu neex nañ ko delloo bu neex parce que nit ki dafa war a gëm boppam bañ a ñu séntu ko ci yenn yi waaw bañ ñu séntu ko ci yenn kon nag nit ki bu nekkee di liggéey la muy liggéey na ci way am ci fullaam ak fayda bañ a wane benn daray ñàkk fayda dégg yàgg naa ci métier bi nekk garage wax dëgg fa yàlla te yaakaar naa ay xale garage ñëpp xam nañ leen. kontaan naa trop ndax jigéen joo xam ne day liggéey di daan dooleem yombatul fi ñu toll nii ci koo xam ne ay góor lañ dañoo jël seen xaalis ñëw am ci yow yaakaar di la jàppale sa liggéey maanaam loolu moom doxal réew dëgg-dëgg mënu koo paase ndax suuf bu sutaantee dañ koo jal te ku yëkkati xaalisam teg sa loxo fekk la ngay liggéey mu dolli la kooku dalaa may doole ñu ciy ñaan yàlla fanu gudd wu ànd ak wér di ñaan ni ngeen ñu ko joxee suñ borom jàppandal ñu ba nii ñu fi dajee di ko jëlee yàlla bu ci am kenn am lu la naqari bu ci kenn am loo xam ne réccu nga ko muy yéen muy ñun képp jigéen boo xam ne tamit jox nañ la ko woo la fii ba nga ñëw ñu jox la ko wàññi ko biñ lay woo dangaa dagg sa yitte dox naaj bu tàng jër ñëw jël si ko suñ koy fay nga la waay na nga am jom ak fulla ak fayda nan la ko joxee woon nga takkaati ko seen xaas ba mat sëkk jox leen ko bañ kontaan ci yow ba nga xam ne dañuy gën a yokk confiance waaye duñ am dara loo xamante ne dinañ ko réccu wala ñuy reculer ci yow. li ma ci xalaat macha allah bu ma demee comme que damay beñe jënd sama saaku fëriñ samay bidon diw dem peese sama café sebeti dem wallu samay bagage laa koy jëndee di teg di liggéey muy génn bu fay maa jotee ma jël sama xaas dem fay pour bañ leen a tardel parce que mbir buñ koy joxee ne liggéey moo tax danga koy def ci li ngay liggéey mais boo ko defee ci leneen rek mën na laa indil beneen jafe-jafe mais boo ko jëndee bagage bi ngay liggéey teg di liggéey muy génn ngay génnee li ngay am di génne ñoom liñ ci am chaque fin de mois bu jotee nga yëkkati la nga war a joxe ba mat sëkk heure bañ la jox fekk nga joxe ko ba mat buñ ne kii moo ma tardeel kii laa doon xaar parce que bi ndajee jotee kenn tardewu wax dëgg yàlla maanaam sonn ci ñun torop nag bu dul financement beet dafa sonn ci ñun ndax kii ñëw xool ay nit tànn leen ne kii liggéeykat la sawar na maa ànd ak moom ndax amuti caaxaan kooku mënoo koo fay te lool borom xol bu rëy moo ko man su ko neexoon ñu di ko financé mu téye ko ci ruqam saa yu demee ñu jox ko xaalisam mu ñëw téye ko faj ay soxlaam di liggéey waaye moom danee ñëw leen ñu ànd booloo liggéey parce que mbooloo mooy doole. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu di leen ziyaare di rafetlu bu baax jotaay bi di am contentement bu baax di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér jotaay bi nag tey
mi ngi nekk jataayu financement la financement jigéen ñi financement yi nag bii mooy suñu deuxième financement njëkkoon nañu ñoo financé ba pare bañ fay normal après bii mooy deuxième bi ma woo jigéen ñëpp nag jigéen yu Touba yi jigéen ñi gëm sa bopp yi ñu ñëpp ñu dajee fii jël suñu financement parce que yéenay liggéey. waaw ñu dooleel waa UNICEF jaaraama ñu booleel ñu dooleel ñu ànd ko waa gëm sa bopp ñu jël suñu financement liggéey. montant yi moom groupement bu nekk am na 750 000. groupement yi mi ngi nekk 10. waaw arrangé nañu moom amuñu ci benn problème ndax bii mooy suñu deuxième fois première fois ba moo xawoon a am kii ndax li ñuy soog a jël première waaye deuxième bi du am benn problème ndax dañ jëlee woon première rek loolu la ñuy góorgóorloo fayaat ci deuxième bi duñ ci am benn problème dañ koy fay normal ndax ñiy liggéey lañ tànn di leen jox xaalis bi fekkuñ ko tëdd di nelaw ñu lebal la ñoo fekk jigéen ñiy liggéey ñu lebal leen xaalis. tey jii ban message ki ne waxaat kilifa yi ngir ñu gën leen a doole ndax xam naa ne dañ leen jox baax na kii na waaye tamit ñu sañoon gën a. waaw message bi moom ñu ngi ko jàllale kilifa yi ñu geestu jigéen yu Touba nañ geestu jigéen yu Touba ndax jigéen yu Touba yi nangu nañu liggéey waaye amuñu ku leen jàppale bu ñu ñëpp defee ne comme ñi ñuy def ñu gën ñoo dooleel gën ñoo yokkal day tax mu gën a baax rek ndax ñi ñëpp ay liggéeykat lañ ay jàmbaar lañ jigéen joo gis ñi mën a jox financement yi ni kenn ku nekk yaa ngi yor sa place di liggéey ñii di jaay ñii di dem di voyage di wut seeni bagage di jaay kon kooku ku leen dooleel dana am solo kon nag ñi ngi ñaanal ñëpp daal ñu jàppale ñu dooleel ñu bañ gën a am lu bëree bëri ndax ay jàmbaar ñoo fi nekk ay liggéeykat ñoo fi nekk jigéen ñi ay mbootaay yu bëri lañ léegi mbootaay bu nekk damaa xool ñi nga xam ne ñoo ci gën a góorgóorlu gën a mën a liggéey ma booy leen ci waaye du mbootaay yëpp sax nag laa jël def ci damay tànn ay nit ndaxte xaalis boo ko dee lebal dangay koy lebal ñi nga xam ne dañuy liggéey pour boo dee fay te du am problème ndax fi ne leb la neex na la waaye fayee ko bi moo gën a metti ndax chaque fin de mois dañuy fay koo lebal ku ne chaque fin de mois day fay moo tax boo joxee xaalis dangay xool ñi nga xam ne ay liggéeykat la nga jox leen sa xaalis dañ koy fay ci 10 mois boo soldee fay ko ci 8 mois. tey jii ci wàllum politique ñu génn ci lu demee noonu. yaa fi nekkal nga xam ne moo ne Bougane wala bokk ci ko fi nekkal fii ci département bu Mbacké. tey ji tolluwaayu parti bi fii ci département bi lan la. waaw tolluwaayu parti bi de wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu baax di ci bay suñu tànk mu gën a yaatu ndaxte ñu bari nag ñu naan président Bougane Gueye day nelaw xamuñu loolu président du kuy nelaw ndax doo nekk ci réew mi dëkk ci réew mi am ci taxawaay bu mat sëkk ñu naan la yaa ngi nelaw ndax ñi fi nekk mënuñoo nelaw loolu toujours suñu engagement ak suñu gëm ñu ngi koy def ci gëm sa bopp surtout gëm sa bopp ñu ngi ciy bay suñu waar man maa fi nekk responsable jigéen ñi gëm sa bopp yu Touba yi gis nga lii ma def nii pour jigéen ñi gëm sa bopp Touba yi am na lu ñu jàpp moo tax ma nekk ci dinab na bi wax dëgg yàlla gëm sa bopp Touba moom ca kaw ca kanam ay jàmbaar lan dafa nekkoon fa la nekk ba tey ma sa changé. tey jii yëngu yi xew ci réew mi jàpp ji ak yu demee noonu xaalis bi nga xamante ni jàpp nañ ne am nañu ko jël ñu war ko delloo tey jii ban gis-gis la ci gëm sa bopp am. lépp ak cuune la ak ñàkk xam ñàkk man la dañoo xamut dañoo tële boo xamut mënoo nag dangaa war a bàyyi ko génn ñu jàpp réew mi mel ne ab lido ñëpp mënuñoo maase dëng ñi nga xam ne ñoo lekk xaalis ci réew mi nañ ko goxee ñi nga xam ne lekkuñu nañ leen dooleel ñu liggéeyi te bàyyi jàpp gi mel ne tulleeg màllo loolu yorut ab liggéey bu fekkee mënuñu dañuy bàyyi. tey jii seen tolluwaay fii ci fi nga xam ne moo di ci diggante Touba Mbacké gi jëm ci ay élection yoo xam ne élection maire la ndax mën nañoo xaar gëm sa bopp samp candidat ci Mbacké. day samp bu baax gëm sa bopp day samp bu baax gëm sa bopp lépp loo xam ne day jëmale politique day di nekk ci biir politique gëm sa bopp da cay bokk gëm sa bopp da cay bokk te dox ci dox waaram ba mat sëkk. seen waa ji fan yi lu mu nekk ak lan lay togg. mi ngi ci jàmm mi ngi togg loo xam ne bu ko yekkee fii réew mi yëngu li muy togg bu ko yekkee réew mi yëngu yéen kay da ngeen xool rek ngeen xool seen i bët tey diglu seen i nopp président Bougane Gueye Dany li muy togg bu ko yekkee fii. ñëpp bëgg élection yi ñu génn daanaka xaw ngeen koy perdre tuuti ndax yéen a ngi renforcer waat pour waa Jara. déggoo li ma la xanaa gëm sa bopp boon bu njëkk ak gëm sa bopp bii di ñëw da nga gis lu bees tàq loo xam da nga ne lii gëm sa bopp est-ce que mel na nii gëm sa bopp dafa nekk loo xam ne nii dafa am solo am doole li ma la wax rek gëm sa bopp du ay fo te lii ma la wax kay del xool rek élection yi di ñëw. te teg sa bët man def ci doxinu réew mi fi mu ne nii ndax réew mi am na kaaraange donte coow la xaw na bëri waaye ci bëri na loo xamante ni ñu ngi nekk ci ay changement ñu xaw na dëkk jubal jubanti bi
ban gis-gis ngeen ci am jamono ji. man de dëngal laa fi gis man dëngal ak wengal laa fi gis de gis nga fi jubbante gis nga kumba am ndey kumba amul ndey dóor doom làq doom moom laa fi gis. sàcc millions yi nga xamante ne réew mi alalu réew mi président bi nga gën wax na ko nee na ku lekk alalu réew mi na nga ko goqe waaye lekk gi dafa am kumba am ndey kumba amul ndey boo nee Pastef laa bokk ñu daal lay sang ba nga set. teg boo nee gëm sa bopp laa bokk ñu daal lay jàpp doole ba ngay tëj ci kasa bi mooy kumba am ndey kumba amul ndey nañ ko teg ci yoon rek. mais Pastef gouverné wul woon ñeneen ñoo fi nekkoon ñoom dañoo ñëw pour dëng jubal. ñooñu jeex nañ ñooñu ma dañ koo xeex ba ñooñu dem ñu teg leen fi waaye nag nañu liggéey moo gën yaana ma léegi maana la dëkk boo xam ne nii jàpp yaana ma maana la indi fii toogal fi loolu waxuñu ko nañu liggéey suñu réew mi 1 an yu topp yu teg ay weer nañu dimbali nag jàppale ñu liggéey suñu réew mi bu ñu ko mënul nag ñu baax. ci luwaa ngóor jigéen bi nga xamante ni tey jii mi ngi lëmbee Sénégal ñu bëri di ne da leen ko diggan pour ñu mën koo accepter tey jii ban gis la ci gëm sa bopp. man damaa jommi waa gëm sa bopp dañoo waaru ndax moom fii la nekkoon naa damay xeex góor jigéen te tey jii góor jigéen ñi nekk Dakar gee di dem fu ne goreek fu ne ña ngi fay lambaajoo ba ab étage di màbbu seen kaw te nañu koo miim man loolu moom ma jommal yow da nga woon xeex naan borom ñaari tur yi dama leen di xeex tey mu nekk sa dëkk di fa lambaajoo di sol seeni robe yu rouge di manifester dëkk bi loolu lan la yow dama la koy laaj loolu yow noo ko gisee yow loolu ci lan la bokk borom ñaari tur yi nekk Dakar di doxantu comme nii te ci mbedd yi loolu is mas naa am. est-ce que tey jii Bougane pare na pour porter combat boobu. Bougane pare na pour lépp loo xam ne day defar réew mi rek Bougane pare na pour def loolu lépp loo xam ne jëmale keneen Sénégal Bougane taxaw na pour xeex loolu dañ koy xeex nag ba am ko nag te bu ñu ci dara bu ñu cee ñàkk dara bu ñu ci lu mu ci dégg baax na waaye Bougane moom lépp loo xam ne day defar Sénégal day dimbali Sénégal di dimbali xale Sénégal man ko loola. forom bi ngeen bokkoon ku demal ci élection yi bu mel ne ku mel ne Anta Babacar Ngom ñu ngi seet ci tànkam ak ñeen ñoo xamante ni ñu ngi laam-laamee ci ñu génn ci seen kuréel boobu. dégg yéen da ngeen di jaawale toujours seppi tànk ak toog di xool fan nga war a jaar bu mën a liggéey sa liggéey xam naa mbir yoo xam ne ko toog ci suuf ko yëkkati di toog ci togg ay mbiram rek ngeen nekk ci dafa seppi tànkam. de Anta moo ko wax ak boppam ne da ciy gën tey jii yéen. loolu moom ngeen bëgg loolu moom. tey jii ñu ngi jëm ci dialogue boo xam ne woote nañ ko ci lu soriwul dara daanaka semaine rek moo ci des ndax gëm sa bopp mën nañ ko cee xaar ak ban taxawaay la ci fas yéene am. ñu ngi ciy waxtaan ak suñu leader président Bougane Gueye Dany lu mu ci wax rek bu soobee yàlla danañ ko leeral ci réseaux sociaux man de wax dëgg yàlla loolu moom gis na maa leen ba xam. nga xam naa pour ñu jeexal tey jii ban message ngay wax ci ñi nga xamante ñooy jigéeni Touba yi ak nen war a taxawa parti bi ak ban taxawaay ngeen am ci li jëm ci seen kanam. waaye comme la wax jigéeni Touba yi jigéeni gëm sa bopp toujours fan nekkoon démb fa la nekkaat ba tey waxuñu waa Pastef yi waxuñu leen ndax ñii dañoo cuune ñun ña nga ca fa nekkoon gëm dëggal suñu bopp gëm président Bougane Gueye Dany fu mu nee ñun la ñuy diglu fu mu nee jóg leen ñu jóg fu mu nee toog ñu toog gis nga ñi nekk ci réew mi ñun xooluñu leen ñun 54% yi bokkuñu ci woon 54% yi nga xam ne dañoo mel ne ay xar bu nii leen sëgg la ñu sëgg bu nii leen sigg la ñu sigg ñun bokkuñu ci loolu ñun ñu ngi toog suñu roq di liggéey suñu liggéey te buñ ko yekkee dañu xam ne président Bougane Gueye Dany nelawut. mais am na ponkal mu mag mu bokk ci seen yéen fi nekk fii ci Touba ci ay yow bay dégg na ne ñu ngi bëgg a dem di mag wala boog mi ngi fréquenté Cheikh Thioro ndax day bëgg a dem wala. waay man de man loolu man daal bi doon nii man waxi Cheikh Thioro kenn ci yéen la daal koo xamante mi ngi fréquenté Cheikh Thioro dañuy ñort ne da bëgg a dem. waaye kooku na dem gis nga ñun ku bëgg a dem da nga ne bato dem bato costé ku dem ku ne am na ku lay remplacer ku lay gën a pire nag gis nga kooku ngay wax noonu xam naa turam de dama du tooñ xam naa ko bu baax waaye ku dem bu demee rek keneen ku ko gën a pire toog. parce que yow responsable nga dama jàpp ne war nga mën a wax boo ko waxtaanaat ak moom wala gën ko xëccaat ci parti boo gën nga wax comme li nga wax. kooku noonu moom ma indi ci biir gëm sa bopp ma nekk di liggéey ñuy liggéey kooku bu jékki-jékki di wayadi di ànd ak Cheikh Thioro mooy ak manquité. mais yéen ci demoo leen toogoo leen newoo leen candidat xanaa nag. wax dëgg yàlla. ñoo ngi dem ñu ngi liggéey dañoo yaakaar ne fee boo àggee da ngay tibb lekk te ñuy xamuñu ni ñuy jox daggum juuti lañ xam ab xaalis amu fa bu fekkee ab xaalis tax kenn ku ne yëpp daan damay dem te Cheikh Thioro bàyyi la ñu dem du ngëm-ngëm président Bougane Gueye Dany mooy liggéey réew mi moo xam réew mi mooy solution bi. léegi bu fekkee xaalis tax ñu dem te Cheikh Thioro yoon maa ngi noonu. ndax taxaw nga pour rassembler waat ñëpp ñu dikkaat. ci laa nekk nii lii ma def nii pour rassembler la jàppale jigéen ñëpp ñu ñëw am lu ñu jàpp ndax jigéen boo ko wooyee waxe kese du ñëw da nga am ko yow jigéen nga dangaa yor sa njaboot yor sa borom kër
naa jox somme bii nga dem liggéey yor sa kër yor sa njaboot waaye bu nekk naan wax kese faju dara ci loolu nag ki la nekk moo tax ma woo jigéen ñi gëm sa bopp yi jigéen ñi Touba yi ñu fii ñu lebal leen xaalis ñu dem liggéey xam nga ñooñu boo leen wooyee ëllëg nee nañ dem te bugaan dañoo woo wala ki dañoo woo dañuy sawar waaye bu fekkoon waxe kese neexul kenn. ñu ngi jub nawet ak màggal Touba ku ko xool xam ne ci biir nawet bi lay doon am na liggéey yu fi état bi tàmbali ban gis-gis nga am ci loolu ndax jàpp nga ne li fi jot a def mën naa saafara li fi newoon. man de gisaguma lu mu fi def wax na daal ba am ñeexam safu yàpp waaye gisaguma lu mu fi def man jëmbat na fi tamit ay quelques garab dëgg yàlla jëmbat na fi ay quelques garab xaw ma ñaar xaw ma ñett. inondation bi gisoo liggéey yi nekk ndaamaatu ngëleem. man de gisaguma ko man daal gisaguma fi dara loo xam ne état moo ko fi def gisaguma ko ñu daal ñu ngi ci waa Touba ca kanam ñoo ñuy defal ñooy gis waaye waa état bi gisaguma lu ñu def wax nañ nag te wax ji yëpp ne président Bougane Gueye Dany moo ko njëkkee président Bougane Gueye Dany li ma la wax nekkagul ministre nekkagul député nekkagul daal te teewul nag mi ngi bay waaram ci liggéey bii ndax nee naa ne nawetub daaw la leen wax da nawet bii di ñëwaat bu ngeen deful ma def ojoom yaa ngi nii président Bougane moo ko wax moo ne nawet bii di ñëwaat bu fekkee waa nguur gi defuñu ma jóg ànd ak moytu sëñ Touba yi liggéey Touba. tey ji lan ngay jeexal. xanaa am contentement bu baax a baax di sant jigéen ñi Touba yi di sant tamit nag yàlla yi ndax ñi ñuy jàppale bu baax di sant suñu waa góor ñee ñu financé xaalis bi tam ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla ñu yàlla jàppale ba xaalis bi ñu jël ñëpp di ko liggéeyee benn ordonnance bañ cee génn ñëpp am wér-gu-yaram ba mën a liggéey mën a fay maa ngi sant ñëpp nag di sant jigéen ñëpp ndax ñi ne ci ginnaaw te jotaguñu tey war nañoo jot lan nga leen di wax. ñoo xam ne dañoo war a duggaat nee naa bu ñu mer ñëppay dugg par étape lañ koy def bu ñuy duggee ndax ñëpp nu ñoo duggandoo waaye étape bi bu jeexee beneen dikkaat noonu lañ koy def ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla ndaxte tamit nag confiance te bu ma leen di jóg bu ma leen toog leen di toog te bu leen neexoon na ci ba mii yàggul ci gëm sa bopp te teew yàgg ma fi waaye fi mu toll yàlla def na ci loo xam ne nii ku ma ne nan dem ñu ne acca ku ma ne nan toog ñu toog loolu tamit sant yàlla la bu baax maa ngi ciy sant yàlla di sant sama ñaari waajur yi bu baax a baax di leen sant. mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay bëgg di am mboolem vidéo yi am ci Baol 24 abonné leen te ngeen laal notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Baol 24 ak Baol 24 dara du leen umpu.